jërë ngeen jëf mbokki auditeur wu Baol Média ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñuy topp di ñu teewlu ak tamit suñu internet yi nga xam ne ñoo ñuy teewloo ci réseaux sociaux yi ci suñu plateforme digitale yi muy Facebook ak YouTube fépp fu ngeen nekk rek di ñu bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm waaye tamit di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ci kóolute gi ak safoo gi ak nangu gee ànd ak ñun fépp foo xamante ne nii fa la ñu nekk rek ngeen ànd fa ak ñun di teewlu jotaay yi nga xamante ni ñooy am ci Baol Média ñu leen di gërëm di leen sant bu baax a baax yéen auditeurs yi nga xamante ne nii yéen am kóolute ci seen rajo leader la rajo Baol Média tey ñu am plaisir bu mag mbégte kon ak contentement bu rëy a rëy toogaat ci studio bi fas yéene waxtaanee ak yéen li ci penc mi comme niñ koy defee saa su nekk rek. indi tem teg ko ci taabal ji waxtaanee ko la ca des ñu bàyyi ko ak yéen boroom xalaat yu rafet yi ngeen jox ci seeni xalaat bu ko defee ñëpp mën cee jariñu bu baax a baax ñu ngi leen di nuyuwaat di leen gërëmaat kenn ku nekk rek fa nga nekk duñu teewlu ñu ngi lay sant bu baax a baax te di rafetlu sa ànd ak programme yi Baol Média tey nag mbokk yi comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk rek dañu ñëw ak yéen ci benn thème boo xamante ne nii comme ni ñu koy faral di waxee ku ci xool sa bopp ku ne mën naa am nga gis ci sa bopp muy traumatisme ak ni ko nit ki di dundee traumatisme nag du dara lu dut benn naqaru xol boo xamante ne nii nit ki da koy am te naqaru xol boobu am lu koy waral te loolu di ko waral tamit dem ba mën a jur lenn li ci nit ki muy ay gisin ay xalaatin mais tamit ay réaction yu bari yoo xamante ne nii nit ñi dañu koy faral di am ci bu ñu amee xeeti naqar yu mel noonu ndaxte nag ñëpp yemuñu mbir dana ñëw dal ci ñaari nit kenn ku ci nekk am noo koy lijjantee bu ko defee mu wuute ak na ko sa morom di lijjantee kon loolu tamit day jar ñu def ci waxtaan toog xool seggaat xoolaat li nga xamante ni kon moom moo di naqar yooyu nga xamante ni am na ay nit yoo xam ne fii ñuy waxee ñi ngi koy dund muy lu metti loo xamante ne nii ñi ngi nekk ak moom di ko surmonter te mu mën a jur lu bari mën a jur ay réaction yu bari te ñu seetlu it ne day faral di jur it yenn yoo xamante ne nii ay jafe-jafe dong la kon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy dund traumatisme yooyu nag boo ko gisee li koy waral tey ñàkkut ne yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp di ñu teewlu ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi waaye tamit ci bitim réew li wér te wóor mooy ni bu dul yawit di sa mbokk mbaa sa xarit mbaa boog sa nit wala boog keneen koo xamante ne nii mi ngi dund lu mel noonu koo xam ne xëy na dina ko mën a wax mais koo xam ne peut-être du ko mën a wax gi da koy jafe ndax nit dina nekk ak ay nit ñuy dund gu neex ñu nekk ci jàmm am seen wér am naataange dara mettiwul ñu nekk ci jàmm nekk ci salaam ñu dem ba jëmmi jamono yàlla mi dara tewut tey xool lu ko neex mu koy teg ab jaamam jékki-jékki am lu mu def ci yow loo xam ne yow doo xam sax fan lay jóge jaarale ko ci lu mel ni jàngoro mu tëral la sonal la mel ni loo xam ne sax day dem ba def ci yow beneen nit nga xam ne ku jàkkaarloo ak yow danaan kii de dafa mel ni diw ma xamoon ndax changement bu mu lay changer soppeeku goo xam ne danga koy am nga dem ba dootoo mën a jaxasoo dëgg-dëgg ak nit ñi comme ni nga ko daan defee ndax ak wéradi ndax loolu day am muy nag ay gàllankoor yoo xam ne yàlla moom moo koy tege waaye nag mu mel ni am na ñoo xam ne dese nañoo comprendre dëgg-dëgg ni lépp lu ñëw lu ne rek ci yàlla la jóge ñàkk a comprendre loolu nag mooy waral ñaare bu situation bu mel noonu taxawee ci nit ñu commencé ko daw commencé am beneen xoolin di gis leneen ci moom di am yeneen xalaat ci moom waral ñu koy sori te waroon koo jege waroon koo jàppale genre nit ñooñu nag ñi ngi ci réew mi bari fi lool te mu mel ni ñi ngi dund it lu metti
ndax loolu dara gënu koo metti te en général boo xoolee ci ñi nga xamante ni ñooy dund lu mel noonu tey dañuy nekk ñoo xamante ni ci seen biiri kër lañu njëkk a xate ndax su fekkente ni nii ñi la gën a jege di say mbokk waroon laa jàppale waroon laa taxawu waroon laa gunge bokk ak yow sa situation su fekkente ni ñoo ëlbatiku taxaw ngir wan la ginnaaw taxaw ngir di la sànni ay xeer taxaw ngir di la beddi su boobaa rek problème day daldi am te dañuy gis ne nit dina nekk ci situation yooyu wér ba mu yàgg wératut ñi ko gën a jege tàmbali koo boddi tàmbali koo daw donte sax buñ koy def xëy na ci njëlbeen gi duñ ko defee ci yenn defin yi waaye lu ñu gën di dem rek ngay gën di gis ne say mbokk ñi ngi lay gën di sori loolu nag buñ ko waxee du ñëpp waaye bari na ci ca kon loolu di lu doy waar bu ko defee boo nekkee ci situation bu mel noonu da nga dem ba jamono nga xalaat ne peut-être boo génnee ci biti mooy tane ci yow waaye dama jàpp ne bu fekkee ne say mbokki bopp ñoom ñoo la mën a rejeter asamaan yi ci mbedd mi nga xam ne xëy na mënuñoo dindi mbokk gi ndax yàllaa ko def ba pare waaye bu ñu ko mënoon dindi ko ndax fépp foo taxaw duñ fa bëgg a taxaw fépp fu ñu taxaw ñoom duñu bëgg yow nga taxaw fa duñu bëgg wane ne yow mii bokk nañu ak yow kon loolu bu dee ñi la gën a jege ñoo koy def kon nag bu mu la bett boo demee ci bitti ay jàmbur di doxalee ak yow noonu am na tamit koo xam ne tey ca fa mu nekk mi ngi dund stress bu metti bu diis ndaxte amoon na lu ne gàññi doon ko séddoo ak nit ñi amoon na lu ne gàññi doon ci tedd waaye doon ci teral ay mbokkam ay xaritam ay jegeñaaleem am ñu bari ñoo xamante ni nii dañuy yàkkamti gise ak moom ku mu xamut nga bëgg mu xam la ku mu jaxasoolut nga bëgg a jaxasoo ak moom ngir lan seen njariñi bopp kepp ndax li tax nga xam ne seen njariñi bopp la mooy dañuy dem ba ëllëg ci biir yàlla mi ko dénkoon alal jooju dénkoon ko doole jooju xëy nangu ko bu ko defee nag nit ñi nag tàmbali ko won ginnaaw ndax lan lañ doon xool ci moom ba tax ñu doon ko ñuuxu gisatuñ ko ci moom kon nag dañ ko fay bàyyi dem xooli leneen feneen su boobaa nag li mat a xam mooy ne yàlla moom mayewut ak lu mu mën a doon da koy dénkaane rek ndénkaan nag moom ndénkaan la tudd yàgg-yàgg danga koy joxe ba tax na ñu bari dafa mel ni loolu du ñu ci bàyyi xel ñàkk bàyyi xel gu ñu ñàkk bàyyi xel loolu nag mooy waral képp ku yor dem ba jamono soppeeku yoratut rek dañuy daal di commencé gis leneen ci moom commencé ko xoole beneen bët luñ ko daan wax ci lu rafet benn tey dinañ ko wax fukkam yu ñaaw lépp luñ daan gis ci moom ci lu baax tey ñu gis contraire ba fépp fu mu daan aw fu mu di def fu mu teggi tànkam ñu teg ko fa tey duñu bëgg sax bokk ak moom yoon ca loolu ñi koy dund ci réew mi ñi ngi fi ne fi gàññ xanaa kay lii wutale gi ci diggante ñiy dund lu metti loolu mooy ni ñu koy wanee ndax am na ci ñoo xamante ni nii du metti mukk ba ñu wane ak caalit wala ñu wane ak jaaxle te moo ne de yow mi nekk ak ñoom mbaa boog yow mi leen xam leer na la naññ ne ñii ñi ngi ci ay souffrance ñi ngi ci ay torof yu méttee metti ndax nag am ba xëy amatoo wala boog nga wér àndoon ak sa sago xëy wératoo loolu rek dafa doy mettit dafa doy sëkk ci ay gàllankoor
amaa nag buñ ca dollee ay nit di ëlbatiku di la beddi di la wan ginnaaw boole kook di yëkkati yenn wax yi di ko teg ci sa kaw su boobaa moom day gën a metti rek waaye du oyof mukk yan bi day gën a diis waaye nag moo am ñoo xam ne wax dëgg yàlla téyin wu dëgër lañ koy teewee duñu ci saalit benn yoon du metti benn yoon ba ñu def loo xam ne nii lu ñuy rëccu ëllëg lay doon wala ñuy def loo xamante ne nii lu ñu leen di xeebee la dañu jël lépp rek bàyyi ko ci loxo yàlla te xam ne nag am moom ak wér mi ngi ci loxo yàlla waaye ñàkk ak wér ji tamit mi ngi ci loxo yàlla te amut kenn koo xamante ni rek dara jomb na la ci kon ñooñu mooy ñi nga xamante ni nii fa ñu nekk tey di dund lu mel noonu dañ faa toog rek dese seen ngor te yàlla tax moom ñu am nag ñoo xamante ni nii ñu gën a tee mettile ndax li tax ñu gën a tee mettile mooy dañuy dund lu metti lu doy waar te mënuñoo def nenn ba tàggalikoo ak loolu li ko waral mooy amuñu fenn fu ñu mën a wéeru amuñu ci kenn ku ñu mën a def seen yaakaar ndax ñi ñu yaakaaroon muy ñu leen gën a jege ñoom ñoo leen njëkk a wor ñoo leen fi njëkk a bàyyi jaaxle gu toll noonu nag pression bu toll noonu nag rëy ci seen bopp rëy goo xamante ni danañ dem ba def loo xam ne ni du sax seen jikko tey jii di nga gis nit koo xamante ni nii saa bu xëyee rek ñu tudd ko ci dara tey nga dégg ko ci ak càcc agression ay maanaam xeeti ñaawteef yu mel noonu guddi ak bëccëg suba ak ngoon nga ko ci dégg saa bu ñu jàppee tëj 3 weer lañ ciy teg ñu génnee balaa am 2 fan mu def lu toll wala boog lu raw la mu njëkkoon a def bu ko defee ñu jëlaat dugal ci kaso bi di dóor di toroxal fu ñu toll te fekk xëy na loolu lépp dara yóbbewu ko lu dut mi ngi yann woon ci boppam ak xolam lu diis loo xamante ne nii xalaatut fenn fu mu ko mën a yennee ko bëgg naa libéré wu waral muy dugg ci xeeti loxoor yooyu nga xamante ni daf koy jural ay musiba mais dangay gis koo xamante ne nii ca ba muy toll ci lu jag ndax nag boo fa tollee mbir yi dina jag ba nga yaakaar ne dootul jagadi mais yàlla mooy dogal ni bis dana ñëw lépp xëy jagadi ba nga yaakaar ni dara dootul jag ci àdduna loolu nag soo ko xasee yaakaar rek pour nga wàcc yoon wi dérailler dalay yomb loolu mooy waral ngay faral di gis nit jékki-jékki dugg ci leneen loo xamante ni bokkut ak ay valeur am bokkut ak ay principe am nga gis ko jékki-jékki di yendu ci baar yi di ci fanaan su génnee tàggalikoo ak sagoom du niru nit du niru lu kenn xam lu ne mën koo arrivé te fekk xëy na naqaru xol bu metti bu diis rek moo ko yóbbee mais di nga gis tamit nit loolu moom dama koy jëmale ci suñ mbokki jigéen ñi nga xam ne lu mel nii bu amee ci ñoom danañu dem ba toll foo xamante ne nii yëf yi day ëpp mettital gi ak toroxal gi jéggi dayo su ko defee duñu xalaat lenn lu du dem di jaay seen bopp ngeen jéggal ma ci kàddu gi ak ci ñi ma ko sañ a wax ngir kon mën a jubbantiwaat seen toogaay ndax jàpp nañu ne loolu bu ñu ko defee ab cër bañ leen joxoon danañ leen ko delloo mbaa boog jàpp nañu ne loolu bu ñu ko dee def rek képp ku leen waroon ginnaaw it da nga ëlbatiku jàkkaarloo ak ñoom bu ko defee da nga leen nawloo da nga leen wormaal te fekk loolu yépp ay erreur kese la muy lu metti loo xamante ne nii ay réaction yu doy waar nga ciy gis ndax nag neexul masalan yow ngay taaw ci kër yàlla dogal nga yorondu ne gàññi yor wërsëg di def di dindi nga xëy wërsëg googu nga xamante ni moom la yàlla joxoon dindi ko ci say loxo jox ko sa rakk ngeen bokk nekk ci kër gi bu ko defee ñu jël rakk ja daat koy jël teg ko ci sa kaw fu mu joxoñ foofu la ñuy xool lu mu wax lañuy def lu mu bëgg mooy am lu mu bañ daal moom du am su ko defee nag di nga dem ba gis ne yow moom dañ laa tuutal
jël la teg la ca ginnaaw tekkeetoo dara ak loo doon mag ji ak loo doon kilifaam kenn dootu la nawloo kenn dootu la respecté kenn dootu la faale kenn dootu la wormaal wekk kuñ la wegoon rek dañu jël lépp boole ko jox ko ki nga xamante ni tey moo yor loolu nag ñàkk ko mën a dékku ak waxi mbedd mi critique yi ak li ñuy jël ci ay wax yu ñaaw yépp di ko teg ci sa kaw jëf ju ñaaw ñu di ko teg ci sa kaw mooy dem nag ba ëpp nit ki doole ba dootul xamati fan la war a taxaw fan la war a teg tànkam dëgg waral muy faral di def yu mel noonu tey jii ngay gis ñoo xamante ne nii dañuy jékki-jékki tàggoo ak seen sago xel mi jaxasoo ñu génn ci mbedd mi dootuñ defati yëfi nit dootuñ waxati waxi nit dootuñu comportement bu nit jaxasoo complètement su ko defee nag ñu leen di xool di gis ci ñoom ay nit ñoo xamante ni démb dafa neexoon ci ñoom tey mu metti ñu dem ba mu jural leen loolu yépp ñuy fanaan ci mbedd yi dem ba daanaka la yàlla xam doy na wéradi dikkal leen wéradi xel laa bëgg a wax ñu jaxasoo bu ko defee nag loolu tamit lu mel nii rek boo koy faral di indi ci ñu baree bari ñooy gis tey ñu nekk ci mbedd mi ca mel noonu am melokaan yu mel noonu bari na ci ñoo xam ne lii rek moo leen ko yóbbee li ci gën a doy waar nag te gën cee garaaw mooy li ñuy gis rek wala boog li ñuy dégg saa su ne ndax ñaari fan ñett nga dégg ne diw xaru na takk na buum ci baatam wala boog nan na ay comprimé jam na boppam te boo xoolee ñaare ba ca biir ñiy def loolu mën naa ne téeméer yoo ci jël juróom-ñaar fukk ya tey stress bu metti xol bu naqari moo leen ko yóbbee dund gu metti ñu dem ba jàpp ni seen dund gi sax xëy na dee moo ko gën loolu nag boo demee ba jàpp ko moom yow dee li mu metti loolu rek ngay gis ndax mooy taxaw ci sa kanam loolu moo waral ñuy faral di def yenn réaction yu mel noonu muy ay réaction yu doy waar ndax comme ni ma ko waxee rek mbir mi moom kenn ku nekk ak na nga koy dundee waaye kenn ku nekk tamit ak na ngay réagiré loolu day wane ni nit ñi ci boppam ñoo yemut yàlla moo boole bind ñépp waaye yamalewut ndax am nañu am dëgër gu toll ni mën koo dékku lu mu metti am ñoo xam ne amuñu googu dëgër am ñoo xam ne xëy na dëgg-dëggi ngëm gi war pour mën a surmonter lu mel noonu dese naa nekk ci ñoom ak it nit ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen di nekkee ak ñoom ci situation yii di maanaam di leen rejeter di leen daw di leen sànnee xeer fu ñu toll ñoom ñoo leen di teg ci situation yooyu ñoom ñoo leen di sës ci miir bi kon nag day baax yow mi nga xam ne yaa nekk ak sa mbokk mu amoon xëy amatut wala mbokk mu wéroon xëy wératut wala mu am nu mu meloon tey melatu ko nga daal di jékki-jékki rek am beneen image booy gis ci moom commencé ko sikkal commencé ko daw commencé ko weddi te daan ànd ak moom ci lépp tey nga commencé ko sori bu fekkente ne nii yaa ngi bàyyi xel ci ne ëllëg si biir luñ ko tudd danañ la ca tudd xëy na kon di nga am neneen nooy doxalee ak moom ndax nag loolu ma fi nekk tey jii mbooleem ñi ñuy jàpp ci kaso yi wala ñu leen di duma ci mbedd mi wala ñi nga xam ne dañuy xaru wala ñi mu mën a doon dañuy wax ci ñoom képp kuñ ci tudd ku ne danañ tudd say mbokk danañ tudd sa yaay danañ tudd sa baay danañ tudd fa nga jóge kon ala kulli xaal ñoom moom duñ ci mën a génn benn yoon faw seen tur da ciy bokk da ciy dugg ak lu mën a xew nga xam ne kon su boobaa yow loo ca dégager say responsabilité tamit lu tee am nga ca responsabilité kooka nag xëy na jàppale woon ko ca jamono ba mu ko soxlaa bu amoon rek lii lépp mën naa bañ a am tey waaye nag nit ñi dafa mel ni loolu duñ ci bàyyi xel ñàkk a bàyyi xel gi ñàkk a bàyyi xel loolu nag mooy waral yu mel ni di am ndax nit boo ko bàyyee ak boppam
te amut mbagg yu dëgër ba mën a taxaw ni mu war a taxawee yan bi maanaam yan bi mu téye ko na mu waree nit ki bu fekkee ne amut mental bu wóor ba boppam lépp lu ci dugg rek mu mën koo dékk mu mën koo àttan xolam lépp lu ci tege lim diis mu mën a dem ak moom bàyyee boppam yàlla nit ki su fekkente ni amut ndëgër laay googu rek pour am lu ko bëmax am lu ko daaneel day yomb yooyu rek mooy waral nag ngay gis ñu bari tey di def yoo xamante ne nii yàlla xam na ne du sax seen jikko mais situation mooy dem rek ba njatt leen dem ba leen dugal ci yu mel noonu kon loolu tamit dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax ndax nit moom amul dara ci àdduna loo xamante ne nii rek garantie la ndax kenn xamalul sa bopp dara kenn ku nekk dangay xëy di dem rek mais la lay dali ëllëg mënoo koo xam mën ngaa yor lu ne gàññ mais bis ba muy dem mënoo koo xam fa muy jaar ba dem mënoo koo xam na muy demee mënoo koo xam ca ka muy demit mënoo koo xam kon loolu yépp dafa jar a bàyyi xel ca ëllëg tamit lay amut kenn ku la ko mën a wax àdduna moom moo mën a ëlbatiku moo tëradi lool kon yooyu yépp dafa jar a bàyyi xel ñuy wattandiku di daw ak di soofantal ak di ñàkk a wormaal nit ñooñu nga xamante ni ñu ngi dund lu metti loolu ndax ay nit dong lañu te dara jombu leen waaye tamit amut dara loo xamante ne nii ëpp leen nañ leen ko wala boog gëne nañ leen ko amut lenn loo xamante ne nii mën nañ ko lu ñu mënut wala boog def nañ ko lu ñu defut ba tax yàlla teg leen natt boobu bàyyi ñeneen ñi kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñooñu nag seeni réaction li koy faral di waral wax naa ko muy situation yu metti yooyu ñuy dund kon ñooñu dañoo soxla ku leen jàppale te pour jàppale leen nag faw ay pexe judd ay xalaat ndax dañoo nekk ay nit ñoo xam ne nii ku leen taxawawut dëgg taxawaay ba war mën nañoo wàcc yoon wi te bu ñu wàccee mën nañoo bañ a yéegaat ndax dañuy doon ñoo xam ne dañuy fees gi ñuy fees moo tax lu leen yëngal lum tuuti rek mën nañoo tuuru kon ñooñ dañoo jar a jàppale bu baax a baax naka lañ leen di jàppale nag ak yan xalaat lañu mën a teg ba jàppale leen yan solution lañu mën a indi pour dimbale leen taxawu leen bu ko defee ñu mën a dellu si waat bokkaat ci biir nit ñi te xam ne ci biir nit ñi sax nag lañu bokk xanaa kay dañ leen a gëmloo ne bokkatu leen ci nit ñi ba ñu xas def loolu ci seen bopp yi waral ñu nekk ci yeneen naka lañu war a def ba ñooñu gëm ne lépp loo xamante ni nit war na ko mën a am rek ñoom war nañ ko mën a am naka lañu mën a def ba ñoom ñooñu nga xamante ñooy dund lu metti loolu lu metti li ñu dund ñu jël ko teg ko ne fàtte ko te dund leneen naka lañu mën a def ba ñooñu nga xam ne ñooy dund tiis wu mel noonu ñu xam ne tiis wu mel noonu tey ñoom la mais ëllëg mën na doon keneen kon daal ci kaw gàttal nan lañu mën a def pour jàppale leen loolu nag mbokk yi laaj la boo xam ne dama leen koy delloo rek ginnaaw bu ma indee wax ji teg ko ci taabal ji jot cee jukki tuuti ci li ñu xam ci lu néew lu gàtt loo xamante ni moom lañ xam ndax xamuñu dara xanaa rek dañuy fortaatu rek di wax xalaat yi nag solution yu rafet yi mi ngi ak yéen te loolu moom leer na naññi ndax boroomi xel ak boroomi xalaat yu rafet moom ngeen te di ngeen teg ay solution wax ay xalaat yu rafet yoo xamante ni mën ngeen koo génne jukki ko bu ko defee ñu yaatal ko waxtaane ko ngir mboolem koo xam ne dafa nekk ci situation yu mel nii rek ñu mën koo jàppale mu mën a xam fan lay teg tànkam ngir mën a dox ci àdduna bu neex àdduna bu normal dund gu neex dund gu ñoŋ ngir di ci kanamam lépp mën a neex kon ñu ngi leen di déglu te di leen bàyyi xel bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp di ñu topp kon ci suñu chaîne YouTube waaye tamit ci suñu page Facebook dañu topp tamit ci suñu bande FM 88.5 ñu ngi leen di déglu bu baax a baax lépp loo xamante ne ni moom ngeen ci am ne ay contribution ne ay commentaire ne ay ndolleet rek ñu ngi leen ciy déglu ngeen indi ko te xam ne day rafet ndax ak yéen lépp day rafet kon fii la ñu yam ak yéen mbokk ci seen émission penc mi ngeen doon ko seq ak Koura Diop seen mbokk seen xarit nekkoon ci micro bi ñu leen di gërëm bu baax a baax ci teewlu gi
di leen gërëm ci safoo gi ak kóolute gi ak yàgg gee ànd ak ñun di ñu wóolu di ñu topp saa su nekk fépp fu ngeen mën a ni rek ci biir dëkk bi ci biir réew mi mbaa boog ci bitim réew ñu ngi leen di gërëm te di leen sant di leen ñaanal kenn dalul jàmm te di leen wax ba ëllëg incha allah ci beneen numéro penc mi.